وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV fondation Sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyam Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV ñu ngi nuyu ñëpp di leen xaar ñu ngi ne taxaw ak waa cellule santé muy F3S santé taxaw ak ki nga xamante ne mooy jëwriñ Baye El Hadj ak Serigne Saliou 28 yore relation extérieure bu cellule médicale F3S Baye El Hadj ñu ngi lay nuyu di la xaar bu baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Cheikh ñu ngi lay delloo ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay di ñaanal mbokki jullit yëpp mbokki taalibe fii tase tawfeex sëñ beeg Taysiir di jiital ci nuyoo bi ak ziar gi ki nga xam ne moo tax ñu ñëw fi muy añ Cheikh Saalix ñu koy jaarale ci sëñ ñi nga xam ne moo fi toogal ku tedd ki. jërëjëf Baye El Hadj muy mel ne ku ne xam ne domaine santé dafa nekk domaine boo xam ne dafa sensible ginnaaw bi nga xamante ni sëriñ bi joxe na ndigal waa santé ana nan lañ concerté woo nan lañ tënkoo ba nga xamante ne bu mën nañ def ne bu ñu ñëwee Xelcom rek mbokk taalibe yi nga xamante ne yàlla daa def ne dañuy am ay tawat laataa loolu sax gis nañ santé li nga xamante liggéey boo xamante ne def nañ ko muy communiquer benn communication boo xam ne day jàll ci mboolem zone yëpp képp koo xam ne yàlla def ne dafa yor feebar wala dara mu indaale ay garabam santé lan la xalaatee loolu ba mën koo communiquer ngir mbokk taalibe yi. waaw sëñ Cheikh communication boobu dañ ciy sant bu baax ñi ñu àndal ñu ci mel ne waa relation extérieure waa pharmacie ak yeneen mbokki commission yi ñu àndal yëpp. ndax niñ ko waxee woon saa su nekk dañuy gis ne bu ñu jógee ci ziar wala bu ñu jógee ci lu mel ne Xelcom dañuy toog ñu def étude xool li nga xam ne moo doon suñu ay problème ak nan la ñuy ci fexe ba ni ay solution ci kaw loolu lañ gis ne saa suñu jógee Xelcom mbokki taalibe yi ñëw aniwaale seeni tawat yu ñu leen xamee dañuy ñëw waaye du ñu ani seeni garab ba bu ñu daanoo day am ay jafe-jafe pour toppatoo leen léegi nag ci kaw lu mel noonu pour mën koo éradiquer ci la ñu commencé di def ay messages divisés di waxtaan ci groupe yi di yeddaat mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bu ñuy ñëw ñu ani seeni garab bu dee dañ koo fàtteet ku ñuy àndal ñu wax leen ne man feebar bi moo may dal garab bi laay jël ndax bu urgence amee ñu mën koo lijjanti kon nag ci anam boobu ci lañ doon liggéey ak mbokku taalibe yi waaye terewul it bi nga xamee ne bureau international am na même message moom lañ doon jàllale ci jëwriñ yëpp ñoom ñu ñu ciy dimbali di ko jàllale ci seeni zone waa santé ña fa ne ak ñoom ñuy def ay émission di ko fàttali loolu nag dañ ciy sant bu baax ñii ñu àndal ci liggéey bi ndax ñun la ñuy dégg saay su ne waaye ñoom ñooy sotti liggéey bi yëpp ku ci mel ni sëñ Saliou international sëñ Saliou 28 soxna Sophie ak mbokki soxna yim àndal yëpp jëwriñ naaroog ñëpp ñu ngi leen ci santaat bu baax a baax ndax ñoom liggéey bi dëgg ñoom la. jërëjëf Baye El Hadj forme de communication boobu am na solo mais mel ne ginnaaw bi nga xamante ne joxe na ndigal ne 24 novembre mooy Xelcom bi santé nan la taxawoo liggéey bi ba nga xamante ne bu ñu ñëwee dana mën a taxaw mbokki taalibe yëpp ba ñëw ci jàmm ñibbi ci jàmm. waaw santé bi nga xam ne sëñ bi joxe na ndigal ba noppi li ci njëkk mooy toog waxtaan saytu suñu biir nan la ñuy def ci suñu biir li ci njëkk mooy xool ñiy ñëw fan la ñu bokk ndax zone yu fasantiku lañ. yéen ñu fexe ba zone yi nga xam ne dañuy ñëw nekk am au moins sa benn élément ni zone yi di mën a demalee seen bopp ñun dañ koo dajale doon benn cellule boo xam ne ñooy dajee doon benn nga xam ne cellule bi kon national lay doon wala international amul Dakar amul fii waaye lépp benn lay doon mbokk taal bi ñu leen di xoolandoo benn yoon. ak ginnaaw bi nga xam ne sëñ bi joxe na ndigal ba pare ci la ñu taxaw xool mbooloo mi nan la war a toll suñu ñëwee kan moo war a def lan. ak lan la ñuy soxla ñu xàjjoo liggéey bi noonu ku ci nekk dox jëm ca la nga xamee ne moom nga yaakaar ne dinañ ko defee liggéey bi dina taw féexe waaye nag defuñ ko ñun kese ndax dañ ko ànd ak suñu mbokki jëwriñ yi nga xam ne ñooy jëwriñu zone yi lu ci mel ni jëwriñ zone bu commencé Dakar ba Touba ba Gambie ba yeneen zone yi bokk ci fondation bi yëpp kon nag ñooñu dañ leen di sant ndax ñoom seeni xel ak suñuy xel ndax xel du doy ñu koy santee tamit waa centre de santé bi ñu fekk Xelcom ndax dem nañ ba wax ak médecin chef bi ci loolu lépp ci la ñu waxtaanee xool noo xamee ne dinañ ko def ba lépp loo xamee ne nit ñëw na ci Xelcom ji mu bokk ci fondation bi mokk ci ñañ cee bañ a bokkit lépp dinañ mën a fexe ba nit ñi ñëw ci jàmm dellu ci jàmm liggéeyee ba xool nan la ñuy def liggéey ba mucc ayib tey ñaan suñu borom yeggaleen ñu ci des ci barkeb sa Baye Charafa. ci loolu laa bëggoon ñëw sax maanaam waa santé F3S ñoom bi sëriñ bi joxee ndigal
balaa daal ñuy ñëw fi dañuy déggu ñi nga xamante ne ñoo yore wàllum santé fii ci Xelcom ba noppi wala. waaw loolu nag nañ ciy sant Serigne Saliou 28 mi nga xam ne moo yor relation extérieure nga xam ne extérieur intérieur def na ci lu rafet liggéey bu am solo ndax def na ay démarches am fexe ba ambulance bi ñu taxaw mu am ko ci relation extérieure am fexe ba ki nga xamee ne ñëpp xam nañ ne Xelcom amul woon centre de santé amul woon médecin chef mais léegi am na centre de santé ba am médecin chef mu dem ba ci kooku waxtaan ak moom mu xamal ko ne ñun dañ fiy ñëw ndax lu fi xew dañ ko war a rendre compte moom it dañoo war a dimbali ndax am na données yoo xam ne moom da koy soxla pour année yii di ñëw mu mën a xam buy waxtaan ak gouvernement bi nan lay def loolu it dañ ko ci sant ndax moom loolu waxtaan na ci ak ñi nga xam ne mooy waa nguur gi mooy ñi nga xam ne ñooy waa Xelcom ba noppi doog cee waxtaan ak ay xameem doog a ñëw relation intérieure bi muy dawal suñu biir ñun ñu waxtaan ak jëwriñu zone yi waxtaan suñu biir pour xam nan mooy gën a yemb pour liggéey bi lépp benn du am lenn loo xamee ne lu koy gàllankoor la. jërëjëf jëriñ ay Baye El Hadj jërëjëf jëriñ Serigne Saliou 28 muy mel ne ñoom liggéey bi ñu yore mooy liggéey bi gën a metti ci liggéeyu daara ji su ma waxee liggéey bi gën a metti ci liggéeyu daara ji ku ne xam ne daara ji dafa bëri ay soxna te ñenn ñi xëy na mën nañu wax ni ñoom dañoo yàlla def ni wéruñu ndax tey sëriñ bi bu wootee ndigalu Xelcom duñ bëgg a bàyyi toog seen kër dañuy bëgg a bàyyi seen yitt yëpp ñëw waaye buñ ñëwee ku ne xam ne ni santé ni muy taxawoo mbokki taalibe yi ku ne xam ne santé ni muy taxawoo li nga xamante ne mooy liggéeyu daara ji loolu yi nag dañ leen ciy sant bu baax a baax jëriñ El Hadj jëriñ Serigne Saliou international Serigne Saliou 28 ñoom soxna Kumba jëriñ ñëpp ñoo xamante ne cellule médicale bu F3S TV F3S ñëpp sant nañ leen bu baax a baax ndax maanaam seen liggéey rafet na daal gis nañ taxaw yi ngeen di taxaw mbokk taalibe coono gi ngeen ci am di yëkkati sax si même seen alal ndax basé wu leen ci li nga xamante ne mooy li ñu leen di financé jëriñ El Hadj Serigne Saliou sant na leen baax a baax sëriñ bi yàlla na leen taxaw dafa leen jàmm xewal saayiran wa baatinan barki maam Cheikh Ibrahima Fall وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل F3S TV fondation sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyab Serigne bi الصالح الذي يكمل الأمل